ay moo tax foor googu saar wi foor yiw la te ku yéene xeetam yu yiw la mu ne man daal bëggoon naa képp ku bokk sama xeet wi rek nga góorgóorlu ba man yaasin mu nekk ci sa xol yonent bi nee na bëgg na bépp jullit bu bokk ci xeetam wi lu sa aliwa gàtt loo naqari xel fexeel ba yaasin nekk ci sa xol bi nga mokkal ko kon loolu yow mi jàng français demal nga seet ko ci niñ ko traduire nga jàng ko yow mi man anglais espagnol lépp yàlla dimbale nañu ba traduire nañ ko ci alquran demal nga góorgóorlu ci moo tax mu ne la waddittu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati yonentu nag lu mu bëgg lu ne soo bëggee texe da nga ko koy bëggale nañ ci góorgóorlu kon kenn ngëneel yi ma wax yëpp far na ko tënk ci benn xadis boo xam ne dugal na li ma wax waaye dugalaal na li ma waxut nee na yaasin li ma quri at la yaasin daal loo ko jàngal yéene ko ci rek da nga ko am